asalaamaaleykum mbokku Sénégal man Ibrahima Fall maa ngi dëkk bopp fii donc maa bëggoon tey ñëw seede ci couverture maladie universelle. Couverture maladie universelle mooy maanaam loolu état du Sénégal taxawal pour yokk ndimbal affaire faj. Couverture maladie universelle boobu nag dañ ko organiser de sorte que dafa am nu ñuy utiliser ànd ci ay mutuelle. Man mii li tax ba bokk ci tey ci système boobu dafa fekk suma benn xarit sama wëllëre moo ma boolee ci biir moo ma ci dugal jaar ci benn plateforme bu ñuy wax suñu CMU pour benn mutuelle mën ma contacter boo xam ne que daf ma jege nekk sama gox ndax problème proximité lañ ci aussi recherché. Donc bi ñu ma ci boolee dugal ma ci loolu plateforme boobu moom moo lay permettre mutuelle bi woo ma ñu jox ma carte de membre boo xam ne man ak sama njaboot yëpp ñoo ci nekk. ñi bëgg a bokk ci mutuelle yi tey normalement da ngay dem foofu ca mutuelle ba mën na nekk nga dem foofu fay droit yi nga war a fay 1000 francs yi fay droit yi ak cotisation annuelle bi. wala dañu permettre avec la plateforme suñu CMU nga mën a def ko yooyu yëpp facilement en ligne à travers la plateforme. Donc loolu moom lu ci am solo la tout ça pour yombal la pour faciliter oyofal leen mbir yi jërëjëf. mutuelle de santé yiɗi eɗi bebtana yimɓe safara sa windirima e nder mutuelle de santé ha a yoɓi cotisation ma sa fawi a yeehi centre de santé walla poste de santé kala coggu ngu poɗɗa yoɓde mutuelle de santé o ene feccanma ɗum pecce 5 yoɓanma hen pecce 4 an yoɓa feccere wotere sen kodiri ko temedere wonno joɓaɗa ko nogas mutuelle de santé o yoɓa ko heddi ko so tawi noon ka bindanaɗo ordonnance a yeehi pharmacie mutuelle de santé o yoɓantuma feccere an joɓa feccere so tawi ko ujunaji 2 wonno ordonnance an joɓata ko ujunere mutuelle de santé o yoɓanma ujunere. Ngam winditade e nder mutuelle de santé walla yobde cotisation walla adhésion ma a sohlani dirtude to gonɗa. Agence nationale de la couverture maladie universelle yuɓɓini plateforme biyeteɗo Sunu Semi. Sa yeehi e internet a windat sunusemi.com guddita compte ma binditoɗa sa gasni joɓiɗa cotisation ma walla adhésion ma e Orange Money, Yup walla Mastercard. Oɗo plateforme biyeteɗo Sunu Semi omo webtana yimɓe e windirhogol e nder mutuelle de santé wonande jinnaɗo jiɗɗo windirhade kañum e ɓesgu mum walla ko joom entreprise jiɗɗo windirhanade liggotoɓe mum walla ko ɗanniyanke o jiɗɗo windirhanade ɓesgu mum gongu ɗo e Sénégal walla ko wallitoɓe e saabi Allah yiɗɓe windirhanade yimɓe e nder mutuelle de santé. Hono ɓeɗo fof na mbawi hutorade plateforme biyeteɗo sunusemi.com on jarama.